Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, إنه بلال صاحب الصوت الجميل والأبيض. maanaam def naa ci ay vidéo depuis 2018 nodd moom mooy woote julli xam nga ma olof yi sax firi wuñ baat bi yàlla soo waxee ne wa iza naadaytum ila salaati ñoom dañuy ñëw rek na baatu nodd baat bi li muy firi mooy joor li olof di wax joor comme yow Saalum Saalum di nga xam loolu te loolu yëpp alquran aussi moo koy leeral soo demee ci suratu Hujuraat yàlla bi muy wax yonent bi ne ko innal lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati nga xam ne gars yi nga xam ne dañuy joor yonent bi ci ginnaaw néeg yi nga xam ne baat la boo xam ne alquran ci boppam moo koy firi wax ne alquran yàlla benn yoon la ci saxal ci nit koo xam ne bëgg na cee yeewu mi settantal yoon woowu nag nit ki su ci jaaree dina gisal boppam ne alquran mooy firi boppam mooy dictionnaire boppam mooy leeral. li may wax toujours saa bu addoo nga yëg ne ku ñeme yàlla mooy wax moom day dugg ci alquran di ci sotti xalaatu boppam nee na wa ida naadaytum ila salaati li muy firi mooy joor tegtaloo inna alladina yunaaduunaka min waraa il xujaraat te fekk annida mu nga ko def bi sawtin murtafa comme la ñenn ca sahaaba yooyu yàlla di junj ca aaya boobu mu nga ko def bi sawtin xafiif te loolu yëpp da nga koy fekk ci alquran yàlla moo wax ak yonent bi ne ko wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib waa man ndax ku la jege da nga koy joor wala da nga wala da nga koy wax ak moom normal lu la jege ndax jar na nga yuuxu boo demee ci suratul anbiya di nga fa fekk suñu borom di fa nettali ay nidaa yu bëri ci ay yonenteem yu fa santikoo moom nga jàng fa naadaa fi dulumaati kooku Yunus ko moom ndax da doon joor yàlla naka noonu wa nuuhan id naada min qablu ndax da doon joor yàlla wa ayuba id naada rabbahu wa zakariya id naada rabbahu wa id naada rabbuka Musa wadkur abdana ayuba id naada ndax ñooñu lañ doon joor yàlla soo demee ci suratul Maryam da nga fa fekk id naada rabbahu nidaan xafiya kon nidaa mën na nekk bi sawtin murtafa waaye mën na nekk bi sawtin xafiif loolu sa wax la du waxu yàlla de bàyyil ñeme yàlla lan mooy joor mooy azan ku koy def moom la ñuy tuddee muwazzin moom nga jàng wa azzin fi nnaasi bil hajji aljana ak waa safara aaya ba mi ngi ubbee ci nida wa naada ashaabul jannati ashaaban naari an qad wajadna maa waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum maa waada rabbukum haqqan waa safara ne naam qaalu naam foofu rek fa azana muwazzinu baynahum an laanatullahi ala zalimin moom nga jàng ci suratu Yusuf falamma jahazahum bi jahazihim jaala siqaayata fi rahli axihi lu ci topp thumma azana muwazzinun ayyatuha al-iiru innakum la saariquun kon bàyyil ñeme yàlla sëñ bi sa noddu da ngay toog rek ne Ibu Fatou kaay leen julli. loolu non non julli comme su ngeen di noddu li ngeen wax yëpp da ngeen wax ci biir hayya ala salaati. non dama bëgg a xam à mon niveau. ñëw leen julli. amul ok loolu leer na maanaam. Ibu Ablaye kaay leen julli point. kaay leen julli d'accord di nga li xam wala doon li xam. non du ma li xam. soo ñëwee yow nooy def. ginnaaw jàpp julli ngay def. ñoo ko déggandoo mi ne moom noddul waaye day woote julli ñëw leen julli dañ koy laaj loolu fan la ko jëlee ci alquran baqara ba naas yàlla diglawul woote julli moom mi ngi ko sukkandiku ba idaa naadaytum ila salaati te gis nga noddu ñaar yoon la ñëw ci alquran te ñëwul ci anam ak digle ñaar yëpp ci idaa la ñëwee charte jawaab ja leneen a koy tax a jóg yaa ngi ko njëkk jàng si suratul jumaa te fekk bi yàlla di wax aaya bii di wax ci noddu ci suratul jumaa fekk noddu am na fi juróom-benn at ndax noddu mi ngi xewee ci atam njëlbeen ca gàddaay ga te aaya bii mi ngi wàcc ci atum juróom-benneel ca gàddaay ga yàlla ne idaa nuudiya lis salaati min yawmil jumaa ñu ne ko mi ne fasaw ila dikrillah kon fi'lu amri ga mooy jawaab ga te lu ci yàlla di jàngale mooy dem leen fekkee ju xutba ga fasaw ila dikrillah wa darul bay'a kon yàlla jàngalewul noddu fii sëñ bi parce que noddu lu ñu xamoon la mu sax ci sunna moo tax ma ne la noddu dafa bokk ci aspect yi saxal sunna ci alquran ñaareel bi yàlla tudd noddu ci alquran mi ngi wàcc ci atum juróom-ñaareel ca gàddaay ga yàlla di am ñi muy dénoncé ci aaya ba waaye diglewu ko fa moom nga jàng wa ida naadaytum ila salaati ñu ne min ittaxadu hahuzuan wa laiban ñooñu nag zalika bi annahum qawmun la yaqiluun amuñu xel moo tax te ñëw leen julli lan moo ci am yëjji lu ci jar yëjji ñëw leen julli tax julli yéeféeri sax dañ koo xamoon yéeféeri sax amoon nañ seen xeetum julli ba yàlla tudd ko ci alquran moom nga jàng yàlla naan maa kaana salaatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiyatan comme yéeféeri sax ñoom créé woon nañ seen julli boobu naka noonu nasaraan si xamoon nañ julli yahudi xamoon nañ julli kon ñëw leen julli lan moo ci am yëjji la waral yëjji ga foog nga dellu ca ña fekk woon yëf ya maanaam turu yonent bañ daan dégg ci biir noddu moom lañ daan ñàkk mën a supporter moo waral ñu daan jéem a dugal ay sabotage ak ay yëjji yàlla di leen dénoncer ci aaya bii waaye ñëwul ngir digle fekk na fi noddu juróom-ñaari at kon sa loolu ngay wax jëlee ko ci alquran moo tax daal yow ku mat a yërëm nga yow mii woote ne alquran ngay topp déggoo sa alquran xamoo dara ci alquran jaxase rek dem sa xelum bopp tubbee fii jël fële mënut a ñàkk nag parce que ki yàlla yónni woon jël alquran ji jaarale ko si moom yow kooku doyul la ci alquran yow yaa doy sa bopp ci alquran moo tax nii rek jaxase rek fay la alhamdulilah léegi nag ñu ñëw ci jëmmi noddu ci lislaam xaaral ma wax la yow xam nga noddu gi lan mooy cosaan wallaay xaw ma soo demee ci téere yi dañuy wax ne la yonent bi mu fi nekkee bi yàlla di jàngale ci li ñuy wax maanaam woote julli ñu ne
nit ñi dañ doon joxe seen xalaat ñii naan tee ñoo def li nga xam ne moom la juif yi def mooy béjjën yooyu nga xam ne ca la ñuy ëf ñii di wax ne tee ñoo roy lu mel ni catholique yi di def loolu ñuy wax cloche nee na kenn ku ci ne di joxe xalaatam ñu ne am koo xam ne moom dafa tëdd nelaw gént ñu ne am koo xam ne moom dafa tëdd nelaw gént nodd gi nga xam ne moom la nit ñi di def nee na ñoom ci lañ commencé di ko def. comme ni mu ko waxee noonee la saxee ci chariatul islamiyya li ko waral mooy bi gaa ñi ñëwee Medina ba installé ci jàkka ji ci at mu njëkk ma bu waxtu ja dañ daan daje rek ci jàkka ji ndax ku ne xam na Makka nañ dundee woon seen diina ak Medina wuute na léegi nag ñu ne nan la ñuy def ba bu waxtu wi jotee ñëpp dajee ndoor fi ndax nit léeg-léeg mën nga occupé ci dara doomu adama yàlla ko bindee fàtte wala nga tëddi nelaw wala ku mel ni Ummu Maktum mu nekkoon seen biir nga xamante ni yàlla daa dogaloon ay bëtam muuru du xam jant bi fu mu toll te léeg-léeg mu niis ñu ne nan la ñuy def ba bu waxtu wi jotee ñëpp yëgandoor ko ak waa ji moom luy problème am mooy lees saxalees dara ci l'islam rawatina loo xamante ne keneen ko gént jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dafa simple mooy dañ doon wut solution nan la ñuy wootee yàlla wërsëgal kenn ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indi solution bi jaarale ko ci wax yi bu ñuy tuddee gént ndax wax yi dafa nekk ay xaaj wax yu irsaal yonent yi kese ko jego waaye lu mel ni wax yu ilham yàlla da koy baaxee ñi nga xamante ne seen ruux sell na waaye lu mel ni it di gént yàlla da ciy wax ak jaam yi moom nga jàngoon Yuusuf lam géntoon ak ba mu ko waxee bàyyi jaag la ci ba xew ba yàlla di dëggal gént ga moom nga jàngoon ñaar ñam fekkoon ci kaso ga lañ gént ak lañ ko ci wax ak buur ba nga xamante ni lam gént dafa aju ci avenir u dëkk ba mu woo gaay yu naan ko adghath ahlam mu woo Yuusuf mu firil ko ba pare solutionnel ko ñoom ñëpp yàlla wax ak ñoom ci gént kon yàlla bu waxaatee kenn ci njabootu yonent bi ci gént nga weddi ko ah yow umpale nga alquran de yàlla xamal ab doomu aadama lenn ci gént alquran saxal na ko fay la alhamdu kon dañ doon wut solution yàlla wërsëgal Abdullah ibn Zayd jaarale ko ci gént ba pare solution boobu yàlla wanaan ko ci même guddi gi sama turando Umar ibn al-Khattab comme ni mu ñëwee léegi nag nodd dafa boole ñaar nodd dafa boole iznu ba pare lamboo zikru lan mooy iznu bi léegi-léegi yàlla suñu borom day santaane mbir ba noppi gàll ko ci loosu jullit ñi waaye stratégie da koy bàyyee jullit ñi loolu nag day ñëw si tashawur moo waral xare mi yàlla def ne udina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir mu nekk ndigal bu jógee ci yàlla waaye stratégie ya ñuy teg yàlla da koo bàyyee jullit ña moo tax sax ba nga jàngee ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi googu mi ngi xewe ci tashawuriya ndax loolu dañ cee am ndigalu yàlla moom nga jàng suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa shawirhum fil amri fa idha azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin kon tashawur dafa bokk ci l'islam yàlla bañ na ko ba wàccee saarab lëmm tuddee ko shura foofu ngay fekk walladina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amrahum shura baynahum kon noonu dafa am ndigal lu jógee ca yàlla ci buntu tashawur ndax du lenn lu dul i'laan yëgle ne mbokk yi waajal leen waxtu wi jot na wala mi ngi jot si moo tax noonu bokkul ci julli liqaam bokkul ci julli waaye dafa làmboo idnu ak zikru ga mooy allahu akbar ya nga tudd ñaari baatu seede ya allahu akbar la ilaha illa allah te nag yàlla dafa am mandarga bu ñu joxoon ci ku gëm yàlla yàlla nee na innama almuminuuna ida zukira allahu wajilat qulubuhum kon képp ku am problème ak noddu war nga xoolaat sa jullit yaa yàlla nee na alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatma'innu alqulub naka noonu bu fekkee barab bañ koy defee képp ku ci sànni baat wala nga ci dingat wute nga ak alquran ndax yàlla nee na fii buyutin adina allah an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal kon bépp xeet ak tudd yàlla ci néegu yàlla yi ndigalu suñu borom la kuy am dingat ci noddu man daal dama lay laaj nooy def ak waxu suñu borom bii mu naan wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yudkara fiha ismuhu alhamdu kon nodd ngi noonu naka noonu liqaam du lenn lu dul laytaayal julli waajalee ko tudd suñu borom aji liqaam ji sax moo la wan ne liqaam bokkul ci julli gi moo tax mu naan laqad qaamati salaa moo tax borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne nit bu ñëwee rek def takbiratul ihram am na julli waaye xaj na boppam yool gu bëri xaj na boppam yool ak tudd yàlla ndax liqaam day soññ rek ñay waaja tàbbi ci julli gi ndax yàlla bu ne innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum ngay dëgmal jaamu yàlla gu toll ni julli di ko dëgmalee ay takbir ak hayla la du def lu dul gën la ñaax wala soññ la ci lii nga dëgmal tamay julli gi moo tax yàlla mi ñu sant sola sant ñu zikr da ngay fekk ci téeréem bi toujours muy couple ñaar yooyu muy boole julli ak zikr moo tax sax yàlla bam ñuy moytuloo seytaane ci ay pexeem war nañu ne bokk na ci ay pexe seytaani wa yasuddukum ani zikri wa ani salaati kiy dëgmal julli di ko lay taayelee tudd yàlla da nga def ndigalu yàlla waaye defoo lu génn alquran kon mbokk seetaatal sa bopp sa digganteeg alquran lii su ma ko doon misaal dama lay jox misaal bi ci oto léegi waa ji daa taxawaayu alkaali man ma ñëw toog sama oto balaa may taal ndax oto bi fekk taalu ma ko du ma yóbbu fenn kon julli fekk defoo takbiratul ihram dafa góor du duggagoo ci julli nga waa ji man balaa may taal sama oto damaa sigg xool li ci sama kanam sëgg xool samay pétale gis na lépp mi ngi normal ma laal sama embrayage gis ne mi ngi firi ma daal di jël sama ceinture takk war a départ waa ji ñëw ne ma monsieur sa permis ma ne ko lu xew yow dañ laa taalloo oto bi dem waaye yow da ngaa ñëw di xool fii di xool fële kon indi sa permis ndax sa dawal baaxul waa ji si misaal lii lay def
parce que amul fenn fu ñu yàlla tere ne balaa ngeen di sóobu ci julli gi lay taayal leen ko tudd yàlla ndax tudd yàlla boobu yàlla daf ñu koo sant ci anam ak na bëri santuñu ko ci position yëpp santuñu ko te tënk ko ci heure kon booy tere da ngay fekk nga tere lu yàlla tere rawatina loo xamante ne la koy layal mu ngi ne xas ci alquran te doo mës a gis lu ko dàq rawatina loo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci ka yàlla joxoon mbir ya kon xoolaatal sa bopp xoolaat sa digganteeg alquran te xam ne julli ak zikr ay cheikh lañu. yàlla moo wax yonent bi ne ko ittabi maa uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. moo tax waa ji parfois da nga naan est-ce que léppam ñëw na ndax moom li muy jéem a dàqee loolu day saxal li muy dàq ndax dafa ne yàlla dafa wax yonent bi ne ko toppal lama la wax yu léegi nodd léppam wax yu la wax naa la nodd mi ngi saxee ci idne ci tashawur nga dellu ci alquran yaa jàng wa shawirhum fil amri yaa jàng ba tey wa amruhum shura baynahum naka noonu nodd di zikru yàlla digle ci téere bi lu dul jeex zikrullah ñetteel bi nodd ci boppam dafa bokk ci ahsanul qawla ndax nodd dafa am daa yi moom nga dégg noddkat ba naan la hayya ala salaa hayya ala al falaax yàlla nee na wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah wa amila salihan jëf gënta foor julli te noddkat bi ci lii lay woote kon nodd léppam wax yu la kon dëgg yow ku mata yërëm nga ku mata ñaanal ak gindeeku nga yaa képp koo xamante ni sànq nga ko ci sa caaxaan yi ci sa fóoy yi ci sa muzayyaf yi nii yal nañu yàlla boole defal hidaayatu kon tey fii la ñuy tënk waxtaan wi di leen jox dox daje ci weneen waxtaan woo xamante ni ñu ngi fas yéene waxtaani xuraafaat yeeg jaxase lëntal ya nga xamante ni jéem na ko dugal ci njàpp insha allah buñ ci jógee waxtaan ak yéen ci julli insha allah in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullah